bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. mais oto yi ndawaan yi la. man oto yi ndaw la man ngay dégg di yuuxu ñëpp ay oto yi ndaw la DS yi ndaw yi ay 500 bi non c'est des voitures ki léegi ñi yoroon oto yi ndaw yi. yow bi nga ci yor ban la. DS la oto bu ndaw la moo doon yóbbu xale yi école. boo koy estimé ñaata lay jar. jarul sax 4 millions. ah oui comprendre nga bu la neexee mun nga indi sa caméra nga dem sama kër ma filmer la oto bi mu ngi ci poussière bi taxaw toog parce que nag am naa ay oto maa ngi sant yàlla dawalu ma ko yóbbootul samay doom école avant même nguur gi di jeex parce que man depuis décembre laa jël samay bagage sama bureau presque parce que nag ku teel a gëm ne damay opposé wu laa même bu dul da parce que boobu jubóo moom nguur gu fi nekkoon leneen li mooy dañoo dégg yenn décret ñu ne képp ku yor sa oto yaa ko moom benn condition mooy bu paane yaa koy defar yaay réparé yaay vidé yaay def lépp parce que avant bu vidange jotee da ngay dem batterie ñu vidé la wala ñu jox la bon vidange nga dem ñu vidé la bu yàqoo da ngay dem yóbbu ñu mécanicien yi yóbbu nga ñu fay état moo doon fay quoi ñu ne la état fayatul dara pend ñu ne oto yi ñu ko yoree ku ne yor ba ci du ñun kese de ba ci waa IGE xam nga président dafa yaatu bu ñu déggee président dañuy yaakaar ne ñun kese non am na ay personnels de la présidence yoo xam ne ils sont dans le même camp ba ci IGE am na ñoo xam ne yóbbuwaale nañu oto yi dem retraite léegi ñu ne leen yaa moom oto yi léegi nag dañuy defal benn décret de réforme mooy réforme bu ñëwee da ngay fay benn franc symbole ñu ne 200 000 300 000 nga jël ko ñu def ko catégorie si oto ñu ne nag les oto yi ngeen yor defal leen ko yéen a ko moom mais penn ku jël am na ñoo xam jël nañ seen oto def ko tollier ko peinture ko changer pneu yi changer moteur bi changer lépp di ci def xaalis depuis 5 ans yi léegi nag décret bi génnul Omar Samba Ba mi nekk présidence ba nekk secrétaire général bi xam na lu tax décret bi génnul parce que commission de réforme moom moo ko war a siéger mu nekk ko ba décret bi génnul d'accord naa génnul d'accord naa oto bi moomuñu ko mais ñooñu noonu def ci seen xaalis man garaawul la man def naa sama xaalis amul problème am naa lu ma dawal amul problème am naa samay oto garaawul mais léegi est-ce que lu ñuy wax jubal jubanti bi est-ce que jotul nit ñi defar suñu oto yi defar ko amuñu ay factures yoo xam ne état bi war nañoo rembourser wala ñu perte c'est une question que je pose à l'état du Sénégal. war nañ leen war a mën a rembourser kon dans ce cas là bu ñu leen rembourser li ngeen ci frais yéen tamit. ñu jël seen oto loolu c'est kenn. bu fekkee ni la ngeen ci doon frais seen propre poche. problème de poche lañ ko doon jëlee. mooy bu fekkee tamit la ngeen ci doon frais ci xaalisu état bi la loolu moom loolu tamit dama ne xam nga lan la état defalutul dara dafa ne carburant yëpp dañ ko dindi lépp sa salaire lañ def sa salaire nga am yaay defar lépp est-ce que comprendre lim la état jëlatul benn en charge léegi nangu nañu nee nañ delloo si oto yi mais ñi jël seen oto def ci jënd ci moteur ñi jël seen oto jënd ay pneu ñi jël seen oto jënd ci lépp mais ñooñu noonu léegi état nu mu leen def ak ñoom dañuy perte. kon loolu moo waral ñu bari. c'est ça qui problème bi loolu la Diomaye na déglu loolu mooy problème bi gars yi déglul te bu ñu demee ci yoon dina atte man par exemple tawul man dem woote naa parc ba nee naa leen bu ñu neexee nañu indi chauffeur ñu jël si ko man may tooñ waa ji ma ne ko léegi man jënd naa oto yi ñaari moteur yi may changé bu ñu nekk 1 million ak affaire yi ma ci def yëpp mu ne ma non Omar yow patron nga yow amul problème yow moom tu es galant tu es élégant affaire bu ma ne non man seen oto ngi fi bu leen nee ngeen jël si ko suba parce que man awma jot pour dawal ko yow indi leen ko je ne reviens pas là-bas ñëwuma fa mais bu ngeen amee tey suba wax naa leen ko démb rek wax naa ko moom may déglu. mais soxla woo ñu remboursé la lépp li nga ci dépensé. wala bu ñu ko remboursé nga jël. buñ ma ko remboursé mais man maa mag loolu état jox na ma lu ëpp loolu man Omar Sow jàpp naa ne état lu ma jox ëpp naa ay 1 million 2 millions 3 millions déjà dugg état xam état am jàng état rek man mun naa ko may état parce que état am na leneen lu ma jox penda loolu sama réflexion la beneen bi aussi man am naa chance mun naa yor naa ay oto mais penda léegi bu nekkee am na koo xam ne amul oto nag mun naa la jël kalandoo na la buuxante car rapide yi. mais loolu mooy opposition la. waaw non du opposition du ñun am na ñoo xam ne ay fonctionnaires lañu doo faire opposition de am na ñoo xam ne ils avaient des nominations te des fonctionnaires parce que palais du politiciens yooyu ñu am nomination. mais ñoom ba ñu nekkee ay fonctionnaires tamit am ay privilèges peut-être mënoon def prêt jënd seen oto ak yooyu bu ñu ko def léegi. mais est-ce que defuñu prêt. am na ñoo xam dañoo leen jox bu ñu nangoo oto yi leen jox. non am na ñoo xam dañoo def prêt. par exemple nga def prêt ñu jox la Prado par exemple nga def Prado ñu jox la Prado nga def prêt jënd moteur léegi da nga koy ñàkk est-ce que comprendre nga pour man le vrai débat c'est pas là-bas le vrai débat du ay delloo te oto yi du ay delloo si oto de le vrai débat mooy nañu xool droit nit ñi ak yelleef nit ñi ñu respecté ko
ñu doxal réew mi loolu mooy le vrai débat. d'accord voilà mais nag man moom wax dëgg yàlla. aw ma temps yóbbu leen seen oto. aw ma temps dawal seen oto. buggutuma ci dara oto baa ngi noonu gaare sama kër poussière bi woo naa du c'est pas la première fois de dem kese woo naa ko bu yàgg si y a 2 mois ma ne oto baa ngi fi ñëw leen jël si ko kon xam nga ne c'est clair. ma ne ko nag yor naa samay facture na ngeen def mais man mën naa ko may état. d'accord parce que état m'a donné plus d'accord alors. la wala amul. waaw loolu dafa leer. dëgg du romb nopp. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.